Maktoum Prod. N'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification. De l'islam à la croisée des civilisations, contexte ambigu ou manœuvre de survie. Dafa am thème yu nga xamni mënu lo xexé wax la jaaju fek defulo ben rétrospective. Ñu xol li xewon ci gannaaw tuuti xam lan la xam nu mo évoluer moy tax li ñew tay ak li ñewal ak nga man ko interpréter. Mu melni nak sunu borom ki xam xamu bopum ak tim gi mo tim fep te tim lepp man na nangul net mu tele ndax télé ci tabia do mo adama la bok waye du nangul nit nak mu doyadi yalla man na nangul nit mu télé ndax télé ci tabia do mo adama la bok waye du ko nangul nak mu doyadi waye doyadi gi li muy bon moko tanel nit bew rawatina julit warul doyadi waye rawatina warul bew mu melni nak bu fekke ni doyadi def di nature mana tele def di nature ci nit doyadi du daraludul caractère te sunu borom ba muy wagnil julit yi sen sas c'est tellement important sunu borom ba muy wagnil julit yi sen sas boba dafa yogun tele motax mu wagné sas ba al ana khaffafa allah ankum wa alima an fiikum du'fan ku télé ta kom beut du yanu waye xamna lu bopatan ku télé man nañu wagné sa sas motax bu fekkon ni bu jekkon 20 sabirun yaghlibu 200 yalla mujj na wagné sasba ndax ñaar fukk duma ñaar témèr koko amna fu borom di yegg ci katan ak ci dogu sokko man way bi télé gi diwé nak sunu borom wagné na sas wi dotul ñaar fukk moy defantek ñaar témèr waye témèr moy defantek ñaar témèr koko beutele amé way bi doye di amé nak li sunu borom yek yonenti bi yek ko ñi mu bayyi gannaaw yek ko modi nek ndeke nangu bëgg sa way mel wayu jaamu ro koy mel lu metti la ndekete nanga bëgg sa way mel ndekete wayu jaamu ra koy mel way law kana lil gharbi ma shahadtu min atharin lastakhdama al gharb fi islahihi al dahaba lolu moy ndekete rek nanga bëgg sa way mel ndekete wayu keneen koy mel
suñu cheikh mo wax ni li yalla wacc jox ko yonent bi mu jox ko arab yi bu don tay ci occident la waccion ñu def leuf non rek da ka passé wu ko ce qui veut dire ken deke ni nga bëgg sa way mel wayu keneen akoy mel mu melni nak buñu tuddé muftaraq al hadarat mana l'islam à la croisée des civilisations ñu wax len ni duñu ko mëna léral fek tudduñu d'abord multaq al hadarat al islam ka multaq lil hadarat té moy l'islam nek gi mu nek carrefour des civilisations il fallait ñu tuddu ko wax nañ ca rawati nañ ñu bokul ci l'islam wax nañu ca tay ñu ngi bëgg dugg ci li ñoo tuddé sira'ul hadarat té moy choc des civilisations mu melni choc des civilisations bobu kuko bëgg tekki te firi wulo liko ëmb ba xey bot ko ken du ko mëna firi parce que xeyuñu xey rek waxuma la choc de civilisation mais xeyuñu xey rek civilisation ci bopam am civilisation bu gis diiné ko ëmb nampal ko civilisation bo gis diiné ko ëmb wessin ko nampal ko ay djék nak buñu dé sey té ñepp ami doom bu len yalla dimbalé wul ñu jëlé seeni doom waxin la d'appel civilisation yi ñuy djégg yoyu waxin la mais suñu boromit amna ci bëgg bëgg lo tax bo setlo di nga gis ni late sira'ul hadarat di am amna lu jitu ñukoy tudde al muqarana bayna al adyan comparaison entre les religions ta modi diine bu ne ñako top mujj nañu xenté wotuñu li diiné bi indi pour ñu doxal ko waye mujj gi li ñu xenté wo moy kenn ku ne 17 lo indi te sa morom indi woko bu ci nek itam 17 so yenent luñu ko jaklel ta jakleluñu ko benen yonent gis nga comparaison yoyu muqaranat yoyu mo mudé yak yépp ndax mujjina yamatul ci ay muqaranat bayna al adyan mais mu nek hurub diniya té moy mu nek ay querel de religion nekatul comparaison mais mu nek ay querel de religion kenn ku ne bëgg tuddel sa morom mana c'est tellement important
xam nga diine bo gis am na jakle yu ko yalla jox yu mo mana motele diine ba ko amul way li ci metti sunu borom modi fa jokalante worona am jokarbante mo fa am ñi ñuy xaar nak pour kenn ku ne jokali sa morom li nga baxle nga mujju diko jokar bi kana fa ngeen jëm dotul nek fu bax motax nak sunu borom mom mi fekke yep te gis jokar bente bi am digente al yahud wan nasara yalla fekke sen ken ku ne di jokar bi morom me qalat al yahud ليست النصارى على شيء وقالت النصارى ليست اليهود على شيء كون دي جوخر بي سمرام نان كو نيو سي دارا يالا ميكو فيك نات مو تي اتيري اتانسيون يوننتي بي مي ليكي ييمي تي ني مو اتيري اتانسيون بي مو جار نين باي تي خيل موي كوتي ني تي نيوم نيات بيم لاي تود ديف لا تيتواي yalla bo degge mu tuddu directement al yahoud wala mu tuddu dikat directement an nasara xamal ni amatul affaire ak ahlul kitab lu am solo la buy wax ñi teunku ci lañu wëre teunku ahlul kitab lay tuddu bu ci amé ay exceptions sax dana ko tuddu waye nak buy tuddé ñi teunkotul ci dara ci juif ya chrétien daf leen di titu waye dotul tuddu ahlul kitab masna ko tontu sama mbokk ak na bobu ñanga ci train ba jëm dara ci waxtanu sunu yaay yu jigen yi mu xawa melni ko jaxle ci poème bobu serigne cheikh def pour Aldo Moro te ñaanal ca Aldo Moro mune man ak serigne cheikh fu mu tek ñaan gi mu ñaanal Aldo Moro ta Aldo Moro di mushrik amane ko yewit fo tek wax gi nga wax ni Aldo Moro mushrik la mo xaliba dima xol mané sey cheikh jaw jappé wuko sax nasrani na bu ko ko jappalé won sax nasrani du ko ñaanal na yalla bu titoyé rek xamal ni génné na koku way sey cheikh daf ko jappé min ahlil kitab da nak wa min ahlil kitab ummatun qa'ima moy tax julli di war ci baye xel ndax la maw do waxone ni bu benen téré ñëwoon rek ñu dem l'akhirah ndax kon lu ñu waxone ci yahoud yak nasara yi téré ba dana ko wax ci ñun jullit yi bu ko défé nak sunu borom xamul ci nit identité bi ko penki mi woy mais limuy jappé nit moy identité bi mu ko jox mom ne penki mi yépp tuddé lé lu né nañ la tuddé sa khutbu ëppalé nañ la légui sax jullit kessé kessé dem nañu ba passé ba xawa nek frontière yonenti ni la khutbu
yoonu yalla parce que koku identité bi lay wa penc mi jox la même mom identité bi mou lay jox moy limu jakar lol ci sa xol mu melni nak affaireu jokkar bante bobu yalla doon metti lu ci digeunte yahoudi ak nosare te moy juif ak chrétien li taxone sunu borom di ci bayyi lo xel yonent bi on di dañu tuddu al jahiliya dem ba japp ni yonent bi def na effort ba jele na fi al jahiliya effectivement yonent bi sonno na ba jele fi jahiliya way jahiliyatul fatra le fi jele mais jele wu fi jahiliyatul fitra ki reer te fekk jamono ko reeral rek le mbiram yombuna mais ki reer te fekk ñul ñul bu nekk ci xolam motax mu reer yalla waxna yonent bi ni ko bo dajol won li ci aduna ak alakhirah yeb pour changer sen position donc man ndax sen jahiliya du jahiliyatul fatra mais jahiliyatul fitra la lolo tax lan tarda anka al yahud wala al nasara muniko ki juif ki chrétien boul senu ci ñom ñu nangul la parce que sen jahiliya du jahiliyatul fatra comme bi nga fajj ci al wathaniyin al makkiyin bokul sen jahiliya jahiliya fitra la ci sen deret la lolo tax sonnal nañ yonent bi te bu fekkone ni biñ koy sonal dañ ko jaar ci tawrat wala ñu jaar ko ci injil don nañ sax mëna comprendre ndax tawrat sen téré la mom lañu wax torah ñen ñi diko wax la bible al injil mom lañu wax évangile peut-être batay ñi di indi fi la bible ancien testament ak nouveau testament mais li tax mbif yi metti moy bi ñuy contester yonent bi ak di wané ni Isa moy patron te diina Isa moy ndeyu diinem moko xal di bot biñ koy sonal ci bobu alquran lañu utiliser djulit yu ñorul yu bare reeral nañ len ci xam ngeen fuñu commencer ak djulit yi pour sonal len moy wan ko niko wan len ni len yeen seen yonent ndax yalla tuddu na juddom ci sen alquran ñu ni dedet mu ni ñu ni ndax yalla tuddu na fatom ci sen alquran ñu ni dedet mu ni ñun nak tuddu na sunu bosu yonent wassalamu alayya yawma wulidtu yalla joxna importance Isa wanene ne kon juddom bokul ak bu yonent bi sen yonent ñu ne ko budé ci walu dégi inni mutawaffik wa rafi'uk ilayya wa mutahhiruk min alladhina kafaru وجاعل الذين اتبعوك فوق الذين كفروا الى يوم القيامه
manayam kérok biñu jappé Issa bëgguko yobbu ci croix ba pour daj ko té yalla yoni malaka bi pour mu dé ko pour wax ko ni ko liñu nar danañ fokk ni dana sorti waye dina fi jaaré li sama mbir ah comme dañ la bëgg réy rek façon buñ la bëgg réyé man na la ca mussel réy la sama réy man te buma la réyé dina la yëkëti ni la ca man ñu laaj nak jullit yi ndax yéene seen yonent yalla waxal nako lolu ci zen alquran jullit yañu dajel te fekk amuñu setlu amuñu ñor affaire bi nek ci sen bop di weur pour wax le bo tassé ku yew te pank te fekk yow paré wo so bop pour mu détourner le day yomb ba ca dess itam pour ñom li ñu wax ni Issa du yonent kessé kessé mais doomu yalla la ñu bëgg ko ñomit layal te duñ ko layalé ci tawrat duñ ko layalé ci injil waye ñu ngi koy layalé ci alquran ñu ni xana jangu len ci sen alquran di sunu borom wax ak sen yonent pour mu nangu Issa té moy lim ko né qul in kana lirrahmani walad fa ana awwalul abidin gis ngeen ni ñuy interpréter ayé waye bobu sunu borom wax ñom niñ ko interpréter ñu wax julliti ñu don waxal ni sunu borom mo wax seen yonent niko waxal ñini amna dom man yalla ni len bu fekke ni dom bi amna waxal ni yow yonent bi ya jekk jaamu dom bi yépp pour bëgg jaxass julit yi sen mbop yi di mir fekk na am nga waxine sunu borom waxinam c'est tellement simple mana ñom niñ koy firé ak li tax sunu borom jëg def dul ben sunu borom lim wax c'est simple moy def ni yonenti bi bu doon man dina am dom gisuma kula gën placé ci xam ko woor na ma ni bu bobay ken dou la jitu ci jamu ko waye xam nga neewuma dom lol la sunu borom wax ak yenenti waye gis nga ñom biñ ko interpréter façon biñ ko interpréter bi ci dess itam ñu wan julit ye ñu nekkal pour wax len ni len yen ñi wax ni tahrif dafa am ci al kitabul muqaddas te modi tawrat ak injil li ñu wax ni nana comme ni ñu tuddé ancien testament ak nouveau testament wana ni dañ ko changer ñom ñu wana ni yen yenako wax waye sen al qur'an wana ni ñi changer wuñu ci li ñu yor dara ndax nañu ko yalla joxé won non lañ koy jàngé kon nak ku ko wéddi baye bo nga xamni nekato ci dara te yena ko weddi alladhina atainahumul kitaba yatlunahu haqqa tilawatihi ulaika yu'minuna bi wa man yakfur bihi fa ulaika humul khasirun nga xol niñ ko interpréter pour wan julit ñi ni yalla wanena ni téré bi mu wacce ci ñun nam ko wacce won ci ñun dindi wuñu ci xaraf ñong koy jangal namuko terele won kon gem nañu ko kon nak kep ku weddi tere bi ya neewul ci dara war ka sunu borom lolu taxuko jog su
suñu borom defo won yonenti bi niko ci bir juif yi ak ci bir chrétien yi alladina atainahumul kitab tayatlunahu haqqa tilawati ña nga xamni lama wacce won dem ta dara raxuko ñu ngoy jang na mu tedde te lenen duggu ca muniko façon juif yoyu ak façon chrétien yoyu la lay yegal ne gem nañu lima wacce ci yow ulaika yu'minuna bihi na gem nañu alquran bima wacce ci yow ndax weddi wuñu sen bab ndax lama lay wacce ci ñom xam nañu ko watana kon gannaaw ñooñu keneen ku ko weddi fa ulaika humul khasirun duñu ken kon jarul ñu di la déranger ñu sonalé tay julit pour wax len ni len seen yonent yalla daf ko wax niko lima wacce ci yow do ca man dara ba mu soti ludul nga delu ci ñi la jitu won sonu nañ tekat lay yeb ci alquran dañ ko genné genné wuñ ko ci tawrat genné wuñ ko ci injil dari inde aya ba ni la lol la yalla wax yonent bi pour ko wan ko niko lima la wacce do ko meuna jariño fek delu wo ci ñima yonni won demb ñu leralal la wama arsalna qablaka illa rijalan nuhi ilayhim kon nak fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun xam nga li wolof wax ni bo xasse ba nit la jël la bu don sangu ci ndox sax ngeen ko yaan may feundal je pense bien que rek moy li ah parce que façon biñu waxe yeb da ngay xam ni ku jaxlé ko wax lolo tax nak suñu borom pour bañ yef yi guddu wax nak yonenti bi ci façon bi gën simple niko bo dajale won ayat yi jaasaman yep jox len ko mono fexé ba soppi ci liñu né dara du yag mukk ba ñu genn ñom ci liñu né fekk ci la xamna ko te yewit xana dofo façon waxin bobu la ko suñu borom wax niko xana dofo negam ñom ñi teunkuul ci lu wër ñi teunkotul ci lu wër ñola nanguul fekk ci kon yow mi teunku ci lu wër xana do len fekke ah kon nak wala in ittaba'ta ahwa'ahum min ba'di ma ja'aka min al-'ilmi innaka idhan lamin adh-dhalimin kon amna lo xane boko defé rek ma xamné légui sa bakkan nga top té nak top bakkan nak koku dafa am ñuko mom wa mom la waxal yonenti bi wa bu ko defé nga gis ni bat biñu tudone ci fi jokalante warona am jokar bente mo fu mu jam bi ci dess itam modi bu jekkon tele mo amone motax yalla wagnii sas bi waye mujju gi tele amul doye di mo am lolo tax dem nañu ba julit yi ci sen bop bat biñu dan wax ni ku wax ba dugg du yow yayi waxati ba genn ci ay keneenay meuna ñew wax ba nga genn ci way julit yi dem nañu surtout arabiy dem nañu ci jëfëndiku ba duggal l'islam ci pax mu nga xamni du ñom ñoo doon mëna fexé ba génné ko ci pax mu
ñeneen rek ñoo doon ñew pour génné ko ci pa waxtu wu nek nak duggal nañu l'islam ci pa mais arab yé koy def way le génné wat l'islam ci pa ma nak joggewul ci arab yi ci ñeneen lay joggé parce que al-arab ashad kufra nga seen gor gui am haqiqa mom koku benen affaire lamu wax ni bala arab yi di suqali l'islam day fekk ñu yene yonenti bi ndam te woor na ma ni yene wu ñu yonenti bi ndam wax bi lolou la mom mi ko wax lamu ci xam epp na bu ko de eh taw yasina da taxna nañ len ko barki bi ci cour bi ah batu wa najdi yum bi hizbihim epp na xeb ah epp na xeb bu ko defé mujuna arabiyya doyetuñu l'islam ludul wuté ko daraja mujuna arab yi doyetuñu l'islam ludul wuté ko pouvoir mujuna arab yi doyetuñu l'islam ludul wuté ko domination mu melni nak liñu wax ci wolof ni ndox danu laké kon bu laké rek jaxaso gamu jaxaso safara motax mu laké mu melni julit yi ki biñu défé futuhat yi mana futuhat gis nga li yépp moy régime yi fi jaar ci l'islam bi commencé fi boko xolé bi ni moy shajaratu nasab an-nabawiyya moy arab géologique bu yonenti bi mana ci walu juddom ak ci walu askanam mu wax la famu commencé ci ay mamam ba ñew yexi ci yonenti bi après mu yindil la al-qaba'il al-arabiyya la te yonenti bi di ñew moy bi carte bi ci top wax na empire yeb bu ci ne yexé won ci bobo jamono continue ko nak jox lako carte par carte commencé ko fi ba nga ñew feulé presque ci al-khilafatu al-usmaniyya ba ci empire ottoman fo tuddu ci bir continent yi rek bo xolé di nga gis carte bu ko représenter l'islam installé won na fa ca boba ba ci empire ottoman waytum bat bi sunu gor gui massa wax seyid cheikh ni ki lañu ki ñu la wax ni la woko bo démé ba bokkati ak mom jikko jaratu ko ta arab yi lolou mo mu jam ci sen bir ta moy ñi ñu fekk ci mujju nañu jël sen jikko yépp surtout biñu jaxaso ak même juif yi ak chrétien parce que juif ak chrétien sen diiné yépp ñu ko tak ci ñent culte d'image à culte de personnalité à culte de célébrité à conquête de gloire ñent yi ci lañu tek seen lepp té nak man na leen jik ñom parce que xeyna teunkotu ñu ci lañu wara teunku mais julit yi buñu ci démé ñom la len tay dalé moy gëna metti la ca dalé ñëlé
parce que xam nga lutax baat bi wolof di wax ni fot ci ndap fotat ca fot bu jekk ba bal nañu lako mais fotu ñaarel ba nak tayef lay nuru lo lutax li malen wax ni doye di lele moy nek buntu pexé bari na pexé bu djok te du am buntu bu mu jaar yexi way bis bu doye di amé rek pexé am buntu lolo tax julit yi doye di gogu mo metti won yonenti bi ñu bari lacc nañu batay lutax yonenti bi bi fathu makka amé lutax mu ñibbi medina yonenti bi dafa xamone ni bu toggé makka muhajirina yi tas makka waaw ci wa medina le gënon am confiance ka wa makka mo xamni nak bu toge makka la mu liggeeyoon yep al muhajirina dana ko mabbat preuve ba moy ci mujju dundam bobu mu ngi febar te mu wax ñu yoni usama ibn zayd ibn haritha gis nga la mu jur ciow la la ci upp wa makka ko ni mo tax turando for lolo tax turando for polémique bu baatu usama ibn zayd ibn haritha mon polémique bu ni tollu bu ben laden indi nako affaire la waxin la du pour tay pour yi ci dess la lolo tax comme yahoud yi ak nasara yi jëm nañ leen affaiblir jaré ko ci alquran pour julit yu amul ñor yi parce que amna ko xamni bu la naxé jaaré la ci la nga mom rek ya déggul ñu mujju nak dugënté ak ñom ci bir dugënté bayit ñu jang sen point faible yépp dem ba yek ni ndekete ñom li ñu bëgg diko neub nek julit yeneen ko gën bëgg effectivement ah té nak la Umar ibn al-Khattab waxon ay soldat kéro ba ñuy dem ci xaré ba mu ni est ce xam ngeen lutax ngeen di note seeni non ñu ni ko dedet mu ni du sen jambar du sen bari way du sen logistique bu ngeen am da bu non lolou ñom ñoo leen ko upp di tax ñoo upp leen ko te ngeen leen di note nak dafa am ci lu ngeen teunku bis bu ngeen ci genné yalla dootul xol garantie bi katten yi lay xol ak meun meun yi te ñoo leen meun lamu waxon dik na mo melni bo xolé ci 4e siècle de l'ère égir presque yoy nga xaw sentir ñu tuddal hurub as-salibiyya te moy la guerre des croisades. Je pense bien que nous avons développé parce que les croisades sont déjà parées. Parce que maintenant, nous avons eu des croisades. Nous avons eu des croisades. Presque, si nous avons eu des croisades, nous avons eu tout le temps. Moi, je sais que nous avons eu des croisades.
état-major Salahuddin Layoubi. Je suis le président de Saint-Louis. Le Saint-Louis a dit que c'est un homme qui a été fait. Le comportement, la maturité, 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 la domination de l'islam est comme moi. Nous avons été surtout en Europe, pour que je fasse des choses. Mais comme Bob croisade est barré, je suis en train de me faire des choses. Nous avons été en train de me faire des choses. Surtout ñom wa occident rouseti nañu indi benen mo tax ñu dem comploter ak les mongols parce que bobo fofa amna imperatorie islamique fofa ci mongol ki ñoo wax pap bi ñoo wax Louis IX moko organiser ñu tuddé ko al-hamlatu salibiyatul mongoliya. C'est pour voir les biens d'Occident, moi j'ai fait croisade, mais les Mongols n'ont pas fait une croisade. Mais il y a tout ce qui s'est passé à l'époque. Moi j'ai dit l'Islam qui nous représente. Nous avons fait des millions. Mais Boba, à Daoula al-Abbasiya, nous n'avons pas fait la famille. Je pense bien que si vous le regardez, nous sommes dans la carte. Nous sommes dans la carte. Nous sommes dans la carte. Il est comme ça. Nous sommes dans la vie. Ou dans ce qu'on veut. La top de la façon dont tout le monde a fait son mode de vie. Ba sen pass pass nasax motax bi nga xamé ni Louis IX organisé na comploté ak les mongols comme ni Balkis envoyé won une délégation jox len cadeau pour ñu jox ko Suleyman pour djema noël xolam touti façon bu mel non mom la Louis IX def pour yonne ko chef mongol bi cadeau bu ne mu djel ko yonne une forte délégation yo xamné ay cardinaux rek ñoo ci nek pour ñu dem wax ak mom pour walé ni len dal julit yi dañ ñu sonal té yit jamarlo nañu ak ñom ay yoon té bi yoon rus nañu ñu xamné nak ñun ñoy jamarlo ak ñom té bu ñu sañon dal rek mu jeex ben yoon. Nous voulons que vous puissiez prendre nos affaires en charge. Quand vous savez qu'il n'y a pas de passe-passe, il n'y a pas de passe-passe. C'est ce qui le marque. Et nous avons donné un accord. Nous avons dit ce que vous voulez et ce que vous voulez. Nous voulons que vous voulez. خلافة إسلامية بينك بغداد نفخب ريالين سور لا كارت لكن من ننكو دفي كي بين فاسون يين نو بريباري لين جوخ لين لين سوخ لي يب كي عرم اكي لوجيستيك فورمين لين نيغام مي لي خيو رك ميم إستوار بي موي ريبيتيو formel len ñi nga am bañu xam stratégie yi ñu wara mëna def yépp ñu bayi len yeen ngeen attaquer ñun ñu jël suñu force bloquer Égypte parce que fofu rek les renforts mëna joggé jappelé wa Bagdad ba li ñuy bëgg duñ ko mëna am mais ñun mën nañ len bloquer ba yeen du ngeen ba ñom duñu mëna yexi pour jappelé wa Bagdad
yeen ngeen fexé nak anéantir len o melna affaire ba non la demé ba ci gëna yéme moy doya diga parce que al mu'tasim billah fexé nañu ba yonné ay espion ñu infiltré len xam yépp ba nopi ñeu comporté wu comme ku bokku ci ay troupam comme genre conseiller pour wan ko niko ñi ñeu dafa am lu leen indi mais man nañ ko régler ci kaw yow nga jog dem fekki leen waxtaan ak ñom fekk yépp ci plan bi la bok momit ci ñaka def yufu ku doy ak xam bopam wolé mo set ñeneen ñi ci dess wax ak ñom wala mo set façon bu muy démé ñu wax ko lool rek muni bu ko ñi ci dess yeek bayel ñu yolliku madame set len bi muy dem mu yobay jabaram yobale ay domam yobale escorte personnelam bi mo am yépp pour jéma impressionner ñele fek ñëlé avertir nañu xam nañu ni dina ñëw ñom dem préparer nañu sen plan biñu ñëwé accueillir nañu leen melni dara xewul dok déglu leen ñu waxtaan ah waaw dañu ñëwon nek pour ñu jamm parce que wax lu né waji déglu rek kit boka sen tour yoyu le mo nekkon le négociateur bi nga xam ni mom la mongol yi yonné won mu deglu ko muy wax ba nopi mu ni ko waaw baxna mais proposer rek ni nga bëgg mu démé mu wax mu ni ko mais nous sommes entièrement d'accord ak momit mu ni ko nak alhamdoulillah fiat bi baxna mu ni ko may ñew mu tok di ko xaar mu dem gis les éléments yi mu wara charger ñu exécuter len kan par kan fiñu tok rek ñeu fekk len fi kenn ku nek kenn ñeu ndogn la yob rendi ñaka de ci yegu ñu lu xew lu ñu jek rek troupe yi commencé infect dug di ray bare 1 million et demi de personnes lak jak lak téré alcorane ya lak daara ya lak bibliothèque ya ñu dem ba mujj gi fleuve bi boko xolé doto ko xamé ndax jaxaso gi mu jaxaso dérété ñi ñi ray ak lakku téré yi ñu sandi ci biir ñu nekkon nak bobu mom marché na al khilafa al abbasiya ak al dawla al islamiya bobu fofa la jeex ñu ne legi nak comparé nañu legi ci baghdad legi kera ci dess al qahira bu qahira paré dimashq mo ta dess même scénario xam nga lutax c'est tellement important parce que ci sen bir geussu dañu ni ko ray xolam rek jeexal nga dundam waye ku jotagul ci xol commencé ci cieur yi te pour ñom ci bobu jamono baytul maqdis moy xol bi parce que ci walu stratégie ak ci walu politique mo gëna placé ci bobu jamono sax Kaaba gi mo indi conflit bi xew ba léegi ci affaire Israël ak Palestine ñu né léegi nak Baytul Maqdis lañu bëggone écraser surtout Masjidul Aqsa waye comme mënuñu ci jot té comme lélé ñu né le diw moy bras droit wu diw wala diw moy tanku diw
l'islam it amna ño xamni ño taxaw taxaway xol bi am ño xamni ño taxaw taxaway bras droit kon nañu fexé ba yoyu ñu éliminer len ben par ben donc ci lañu viser Baghdad viser le Caire viser la Syrie moy Dimashq ci bobo jamono mais heureusement yalla ak mbaxam mom mi ñu yabalon te muy chef mongol bi ni ka amna ben doomu bayam bo xamni yalla ngi defon ci xelam mu bëgg tuup ci l'islam mu yek li doomu bay bi def fi ci walu l'islam ak momit mu daldi mobiliser ay troubam daldi descendre mok mom momit bay éliminer ko ca la yalla def soutre ba ñom muju ñu yegg guer ak Syrie ni kon liñu def Baghdad mom lañ doon def fi fofu lolu tax biñu démé ba ci 8e siècle ak yi xew non am ñu gis ni fek ñuy bay yef yi ci loxo arab yi duñu am liñu bëgg ci l'islam parce que ay nitu taxan lañu kon nak nañu jël yef yi ñu tek ko ci loxo ñeneen ño xamni seen fayda may na len ñu défendre l'islam li mo am fek ay tractation yu bari amna ba yef yame ku ne juk nga ku ne bercé yef pour ñu défane légui yef yi ci yow la ne ciow yi bari mais en fin de compte am ñu juk constituer ben groupe pour ñu sét nak légui walu l'islam bi ñan lañ ko war man ko fi ci lañu soko commencer pour jël contact ak les turcs biñ jëlé contact avec les turcs gis ni ñom ci sen fit ak sen position stratégique parce que digënté sharqa gharb lañu nek surtout aussi bayna shimali wal janoub donc point bu stratégique lañu nek kon mën nañu fessét ñu nga xamni da nañu mëna jëlé l'islam bi limu mom pour jëm ko ko ar parce que rien que ku melni al khalifa Harun ar-Rashid dañ lay wax ni la fi mu nekkone résidence bu personnel am il y avait 22,000 tapis de pied et 38,000 tapisseries lolu lu ko l'islam bi di doy tapi ñuy dox ni rek ñaar fuk juunek ñaar ci ben residence lolu lu ko l'islam bi di doy waxin la amna fu lolu mënon servir mais amna moment bo xamni du servir bo démé ci jardin bi mo amone mom Harun ar-Rashid garab yépp bois de tek lañu wut wërele ko ko ak contreplaqué en or mom lañu or né garab yi fa nek yépp donc lu mel nonu bu féké né khilafa l'islam bi fofu ci yoyu le mujj ah la Omar ibn al-Khattab waxone moy delu ci ta moy budé walu gog rek légui yalla day bayyi garantie dotu lam légui koko plé sa morom nek def koko lolo tax turki sax ñoon comme xeyna amna luñu tané won mi ci bobu jamono ah mujju nañu nak gis ni donté ou limite min moy du djema xam ku togn mais ku fayu lay djema xam ñu gis nak ñom turki ni nak comme chrétien yi sonnal nañu len te togn nañu len leunkulo nañu ak mongol yi ba def liñu def yef ci Baghdad ayna jotu ñu yegg keer jotu ñu yegg Syrie mais ñomit fokk ñu fayu lolu parce que buñ ko fayuul ëlëk seen xel def ci nakat autant ñom tam ñu préparer nak seen armée ñom les turcs
pour dem nak attaquer ji Constantinople moy Constantinople pour que nak attaquer ko ñomit pour fayu li len defon ci Bagdad dem len encercler len fofu duma len nangu dekk ba ci sen lox mais li ci Voltaire wax ci bind yi mu ci bind ci walu livre ni julit yi jamono bu ne wané nañu sen liñu tané ñi ci dess ñepp ci walu sago ak ci walu yar mu ne nak ku xol ñëlé lañu def Bagdad ak façon bañu ko défé to xol julit ci biñu démé Constantinople ba dominé len ba nangou dëkk ba ci sen loxo yef ya passé wul champ de bataille ba la bu len nexon duggu ci yenen zone yi def lañ ñëlé def écraser tout le monde yaq yep mais defuñu ko mune fofu ngay xamé grandeur l'islam ndax toujours dañuy éviter ay dérapage loluy tax nga gis ni évolution bobu am ak victoire yoyu ñu mujja am tax nañ ñomit ñu organiser yenen stratégie surtout ci niveau Europe pour jema nak Turquie jem leena duggal ci sen rythme moy comme façon bi nga gis rek ñu diko def ba légui guerre yi fi am yépp boko setlo li leen sen bokk julit yi di jégé toujours ci alliance occidentaux yi ci lañuy fété les sen bop ñu jëm leen fexé ba def leen allié ñu commencé ñom itam duggal yu bokul dem ba yek ni buñu né gouvernement islamique ay forme rek la mais ci bir lu ci l'islam di doxala amul ñomit commencé di def li ñi ci dess daan def wané réwandé wané bëggalal wané ay xëccu mu jigi nak ñu commencé ñomit di len ko def di len dominer par ndank di len dominer par ndank nga xamné biñuy préparer pour presque gagne l'empire ottoman boba amatuñu force buñu mëna déko sen bop té boba biñ koy def dañu utiliser des turcs comme ñom mu melni nak fofu lañu commencé nak di sentir ni l'islam bi dafa nek ci xour julit yi nek ci sen xour parce que sunu borom dafa am fayda go day ni wala joxe sand nga xey wacc and ba dem di set yenen and bo demati di nga fekk borom tok ca te bis bo demé nak bay delu ci wacc sand di nga fekk mu tek ca kenen lolou mo dal julit yi biñu wéré nak di sét yéné nanda and buñu dem fekk nañ ca borom mu tok juif ya nga ak sen boss tok nañ ca chrétien ya nga ak sen boss tok nañ ci même majus yi nga xamni gëmuñu ludul safara ñu nga ak sen boss tok nañu ca les bouddhistes ñu nga ak sen boss tok nañ ca les brahmas ñu nga ak sen boss tok nañ ci ku ci nek lu sa boss doyati tok nga ca ñom ñi amul li gën nak di wër yeneene and fekk sen borom tok ci ñu di ñew di delu ci sen boss fekk yalla tek ci keneen mana teggul and bi ci mana ci bu l'islam ci bopam mais ñom julit yi position bi ñu nekkon yalla changer nako ah te moy li seigne cheikh waxon ni fekk yaangi nekk ci yoon ñu di la ragal way bis bo deme ba nekkoto ci yoon yalla daf lay bolé ku la ragalon mu faf lay yam lolu tax nga gis ni
comme yoyu ñu leen waxon ci bu jëk ba ay culte du dimanche ay culte de personnalité ay culte de célébrité yoyu mi non nañ ko ba ci kette du gloire de gloire mais mujju nañu am benen problème moy dañu tomber ci ben jamono bo xamni li ci xew moy logique de confrontation légui ku ne ko mana tampon rek tampon ko waxin la da nak bu fekke ni nak dole rek ci dess boba dole juñu mana defante ñu bari amatu fa autant nga gis presque yi l'islam bi amone yep nonu bagdad xey tombé non nga jek jek yegi tim andalous tombé moy andalousie nga yegi tam al imperatoriyatul mongolia tombé yep fep fu l'islam amone base rek nga yek ñuy tombé ben par ben légui nak ñaleen ragalon dem nak commencé len yep commencé nak aussi di terel yenen mais comme ci cadre du terelinier bo setlo ci logique de confrontation biñu tuddu ñi ko sekk modi kenn ku nek li tax ñu man la fonk wala ñu xam sa dayo ñu ko daan tek ci xam espace yi nga occuper bobu lolo xew kenn ku ne lo meuna fexé ci sa katan bo not ñeneen lo occuper ci espace rek lolu moy tax ñu xam sa dayo nu mu toll mo mel am na ñu tuddu ñu nga xamne kenn ku ci nek tuddu nañ fi Alexandre le Grand ku ne gis na li mu def digenté Perse ba dem Europe de l'Est dugg bir Caucase ak lamu fa def weulbeutiku dem Orient presque def lamu def ci niveau Égypte bobu tant ken do Égypte xeyna mais lolu yep ci cadre carton ci la ko def bam fa joge Napoléon Bonaparte ñew ku ne gis ne lamu def fofa ci Égypte mom itam motali lu jekk la mais en même temps aussi ci niveau Europe ku ne gis ne limu def nga wëlbeut ko xol ku melni Bismarck limu def ci niveau Allemagne fexé ba Allemagne occuper position bu stratégique bi mu occuper ci bir Europe kenn ku ci nek yoyu bobu jamono lolo xew lu mel nonu nak la même chose bo setlo ci li Daniel Andalousie Daniel Empire Mongol comme niñ koy waxe Christophe Colomb bi ñuy wax xamnon ki son colom amerique taxuko won jo hein voilà comme la route des Andes la donne sept de ferir ba faf rek yam ki continent bu bes muso ga sakki pexe parce que ñom ñaar lañu yabalon Christophe Colomb ak Vasco da Gama ki réussir na bofam mais keli def rier mais mo lay xamal ni yene doyna war parce que yene bi taxone mu juk mom Christophe Colomb boko setlo presque mo définir position bi États-Unis am ci jamono bi ñu nek puisque bo setlo ci bir logique de confrontation bobu ñu tuddu surtout ci chef d'état yi nga xamni ñoo muju ñew gannaaw guerre mondiale deuxième guerre mondiale comme ñele ñom affaire espace la won te moy espace bu occupé ci lañuy xamé sa dayo mais ñi leen mujjé donnu ñom defatuñu affaire bi problème espace mais problème personne lañ ko def té moy kenn ku né pour sa jëm nit ñi xam ko yang ko ci tek ci def lu kenn musula def donté da ngay tukal aduna mais di ng ko def pour ñu tuddu sa tour
mu melni deuxième guerre mondiale bi lan moko indi lu mel non digenté Churchill ak Hitler di xëccio rek di xëccio pour kenn ku ne am nga lo représenter bëgg nga xam nu mu tollu ci aduna bi tax ñu dem ci xëccio bobu ba xeytal guerre mondiale la ca dédé ca ñaata million de personnes pour ay daraaje nit moto buñ ci joggé nga sétlu né États-Unis ki bir culte de personnalité bobu ak it culte de célébrité bobu dem nañu ci ba ñom ci seen bir waxu malak ñi ci biti mais ñomu neen ci bir États-Unis xëccu bi ñuy xëccu wujje bi am entre républicains ak démocrates mo jur choona yi nit ñi mu jaam yépp ci aduna bi da kenn ku ne bo ñëwé da nga naan ah diw dé bimu fi ñëwé bimu fi nekké xexene ba amal nangam mu jur daraja sangam pour États-Unis nga ni yawit nak lan nga mëna def yawit lo xamné dana concurrencer limu defoon ba yawit woutal benen daraja États-Unis bu bokul ak mom limu defoon xëccio bobu am ci seen biir kenn ku ne commencé ko ci ñom Ezanawa di dem ba mutti ci ñom ñew ci cadre ñu melni ñom Kennedy nga gis li Kennedy daj ak Khrushchev ak fa mu jaar ak mom pour rek ndax l'empire soviétique doyatul comme xamna ni Union soviétique ñu ngi travailler ak Cuba ñu ngi travailler aussi ak Nasser ci affaire canal de Suez pour nationaliser ko motax mujj ni ci bir conflit bi mu am ak Khrushchev mu duggal ci Fidel Castro duggal ci Jamal Abdel Nasser mu yindi la mu yindi yeb ba ci sen guerre 58 baak yeb ñok ñoko créé motax le conflit entre les arabes ak Israël yoyu yeb c'était uniquement pour gêner ñom Nasser motax ñu def ko motax nga bu ngeen set lo ci wayu Oum Kulthoum bobu ñu tuddé Atlal ñu bari dañ koy dégg ni rek mais xamu ñu Atlal likoy indi lan la échec bi ñu am ci guerre 67 bi moy indi Atlal parce que Oum Kulthoum du won bokul won ci partisan Nasser yi mom ci partisan Farouk yi la bokkon légi bi Nasser défé coup d'état bi légi ba Farouk wara dem té mom néna dal rouss na di génné guerre di dem fenen na tok rek luñ koy def ñu def koko mais mom du génné guerre dem nak lelu nak lelu ba Nasser ñew ba tok ba organiser wu mais mu top ci yag constater mom Nasser ni deggatul wayu Oum Kulthoum ci radio bi mu da di nek wax son officier d'ordonnance pour que mu vérifier ko lan motax deggatuñu wayu Oum Kulthoum ci radio bi buñ ko indi lay rapport bi mu jang ni deggate le ministre de l'intérieur en collaboration avec le ministre de la communication ñoo jël décision bi parce que ni Oum Kulthoum comme Farouk la andalon té légui ñom def nañu coup d'état bi kon dootu ñu tek wayam té fekk na Nasser bobu way Oum Kulthoum rek moko saf bon na fi ñu ni dañ et biñu def interdiction bi ci turab lañ ko interdire xolal lool mom dafa war après nak mu wolo Oum Kulthoum mu ñew mu ne ko man amna lo xamni du sama jikko ni ko xeyna nak fo gis rek amna jabor yo xamni lolu mënu ñak ni bobu du sama jikko lay joxe na ordre pour ñu continuer di tek sa way parce que ça m'intéresse façon bobu nak momit marqué ko mu muju nak
def adhésion bu meut ci walu nasser mais kérok nak biñu défé la guerre de 67 bañu doumé Égypte ak na défaite ba démé mënu ko muñ nak fekk comme amna bé ci immeuble bi mu dëkk nak amna benen appartement bu mo am ci bé sous-sol bi bu massane jaxlé fofu lay dugg rek teju mu dem séti Nasser nak wax ak mom pour xam li xew lan la bamu wax ko yeb da z bamu fa joggé la ñoo dugg fofu ci appartement bi pendant 15 jours gennul waaw walay neysan wana deug de ay wone gor gak Nasser ci lettre de créance ba waaw wana deug nakala dugg 15 jours nak da di genn ci la way atlal da boba ruham ak leppam le dougal ci bir way wi fayda ankara khillun khillahu wa talaqayna liqa'a al-ghuraba wa mada kullun ila ma yashi la taqul shi'na fa inna al-hatasha ken masul gis la lo way bo xamni ca la nafer joge presque fatte defet biñu am ci guerre bi ndax way be ko delo ci pour wax la lu ci ne ak ye xew mu melne nak ci bir chef d'état américain yoyu le ak fofu mu jaar ak Kennedy ak yoyu mu def yep ki ci epp chance moy Ronald Reagan ndax xeyna ñi ko jitu sax ño meune guerre bi ak Union soviétique surtout contre le communisme mais mom la yalla defal chance ci bir ayam presque danuk Union soviétique ci ayam la amé comme nak mu am né succès bu tollu non gëmé wu ko sa bien que bon dañu wax ni niñ ko tuddé ñi ko jittone or que dédit du ñom ñoo danel Union soviétique mais le pape Jean-Paul II presque mo def travail bi pour danel Union soviétique maintenant le communisme motax élection pape bi américains ñoo ci financer lu ne Jean-Paul II bi lool la nit ñi xamul ndax c'était la première fois pour que ñu élire pape bu dekkul Italie wala nekkul fofu ñu fexé ba jël Jean-Paul II parce que Pologne le dekk ta xam nañu polonais yi nuñu mel xam nañ nit nu fa communisme mel kon mom amna travail bo xamni buñ ko jaaré ci mom man na def influence ci dekkam ba liggéey bi ñu jaaralé ko fofu motax visite yi mu def Pologne yépp États-Unis ko organisé financé it le job te bu ci nek bala bouger dem Reagan dana déplacé aux États-Unis ñew ba ci mom gisé ak mom ñu wax mu déllu wat pap bi soga jox momit ci tourner yi mu don def ci la don préparer chute communisme limuy wax ci public ba ak lamuy wax ak ñom a huis clos bokul et même mission bi nak mo fi nekkat ci tourner yi ba ci ñew bi Dakar waxtom jotagul bu ñewé dina len tégel film yi déplacement yek yep ak négociation légui nak bi Reagan amé chance bobu ba lolu tombé ci mom bim fa joggé George Bush ñew ni momit bëgg na tap médaille bo xamni bu ëppul bu Reagan ci walu gogou yam ak mom déglu len tout gis nga ci ngeen di mëna xam yé xew nu ngeen koy mëna imaginer légui pour ñu def ko George Bush discours bi mu ñëk def
devant le Congrès américain bi mu yégué dafa wax ni ñu ngi ci jëm ci 21e siècle té jaadu na pour que siècle bobu bu ñëwé mu nek un siècle américain comme ni ñu fexé won ba 20e siècle bi nek siècle bo xamné presque ñun ñoko mom suñu siècle la mais légui bi mu ko waxé tok touti ñaari affaire am moy mu sante ay conseil pour ñu sétal ko ban programme la mëna teurel imposer ko ay alliés ba am ci succès bu melni bi Ronald Reagan am ci affaireu chute communisme ñu ne ko ñaari domaine rek mo fi ne yo xamni mëna ci intervenir pour am succès bu ñu toll moy lutte contre la drogue ak lutte contre le terrorisme international mu ne kon nak nañ ko jëlal disposition yi pour mo organiser wu ci ñaari côté yoy boudé lutte contre la drogue mu associé avec wa Colombie parce que comme presque li ëpp ci trafic bi fofu moy tournant bi presque fi la yépp di jaar donc il fallait que mu jëma gissé ñom ñoy ci sét nuñ ko organiser boudé lutte contre le terrorisme nak du ci duggagum fek bi paréwul ba nopi mais bimu démé cion bimu ci daj pour convaincre ay alliés djem len mobiliser amul ci ñom lu favorable pour ñu fekk ci ko yenen élément delu ci ci te fekk limuy wax wax nako bonom élément yi ci delu ci lan la moy biñu len génné les statistiques yi ñuy def ci walu surtout investissement walu économie bu aduna bi yep liko ñëk jaxal comme ñom seen aduna yep pétrole la pétrole rek lañu gëm parce ci la seen dundu aju ci lañu tabax seen civilisation ñu gis né étude li leen défal moy ñom ci seen réserve yi ñu am mo xam yi ci nekk ci Amérique du Sud wala mu nekk presque ci sud-est asiatique hein fip set nañ lañ fa am ci ay réserve bi yek ni mënu len yobbu lu upp 25 ans wala maximum 30 ans du ko passer té réserve yi nek ci puits de pétrole yi nek ci pays du golfe et la plupart des pays islamiques nat nañu set ni minimum mën na len yobbu ba 70 ans té ko am bobu capacité bu la nexé siècle bi di ñew bu la nexé yay tek sa carte ay battre sa carte te mom fasiyene wul baye jollet yi ngay battre carte donc légui il fallait que ñu sété stratégie bu ñu def ñu ni légui ban façon lañuy def ñu né at-tajdid bi afkarin mu'allaba manan ni ngay jekki jekki rek xamne amo jot pour dem di jëndi di togg ñun la jaaral ci boutique rek jënd boîte de conserve xam nga bofu mbirum yomb na lo ca fekk yif xamne lool nga ca fekk ñom it lañu fexé ben nañ leen imposer ben genre changement ak modernité à notre image bay day nekk lo xamni du programme buñ leen di teureulal lu ñuy préparer prêt à porter lay doon nga xamni day dem ñu consommer ko mais ci à leur manière mais pour ñu mën ko def il fallait que ñu créer ay conflits fait que lool c'est bien avant George Bush ñu créer ay conflits yu nga xamni dañuy fexé ba payer yi nga xamni yépp ñoo amé pétrodollar bi ñu fexé impliquer len ci bir ke conflit mais buñ ko tebété def ko entre arab ak arab lañ ca bëgg duñ ko am war il fallait que ñu sét ko dul arab té moy ñu sét iranien yi gisit irakien yi ci côté xam nga boudé bobu yef yi
day metti ndax yewon demba tax te comme il bobu la révolution islamique commencé na Iran te ñom dañu tiit ci révolution islamique bi ci sen côté mais aussi ni ñu ci tité nonu la ci li pays du golfe tité ci révolution islamique bi motax biñuy teural affaire bi pour Irak xex ak Iran ñok arabie saoudite ñoko teureulando pourquoi parce que iraniens ñoo jëk proposer à ce que makka ak medina ñu bañ ko def lo xni benn pays rek moko yor nañ ko internationaliser sur le fond ñu demander onu wala bëgg pays arabe yëpp dajalo ñu sét ñu ngi créer commission internationale bu yoré gestion makka ak medina mais dootu ñu ko bayyi ci loxo benn pays donc proposition bobu rek déjà wan na len ñom ni déjà amna lu xew lolu ci li len tit lolu bok wolek ak sen événement yi xewon ci bir acci lay tax nak bi américain yi préparer sen plan proposer ko saoudien le upp ci financement ba ñom ak kowet ñoko def donc 8 ans de guerre kana xol ngeen ko ci film bi sank 8 ans de guerre bu nga xamni lañu ca yak ci alal upp na ñuy jox Iraq façon matériel bu ne saoudien yi di financer ñi ci dess di financer xex bu metti bu nga xamni ci ngay xamé ce goor gi ken xamul lan bañu démé ba ñoom ñep seen baqatané bacc ken mënatul ndax bobu bëggutuñu sax dégg luy nuru guerre sonu nañ Iran bëggutul dara Irak bëggutul dara ñu xey rek fu ne ci aduna bi fu pays islamique nek ñu invité la pour ni dal dañu bëgg légui ala alam al islam yi dajé waxtaan ñu sét naka lañuy proposer jam ci digënté Irak ak Iran bima jotté sama invitation pour wara dem ma dem xol gis goor gu bax ya wan ko invitation bi ne ko dañ ma invité ci conférence ba waye yow ku don proposer fofa jam lan lay proposer munima xana nangu yonenti bi munima buñu nango yonenti bi jox ko ci ram mu régler sen problème yépp way buñ ko nangu la ba dem buñu régler guerre bi benen dina ñew kenn musul gis lu mané ko lool di am na mané ko way comme ñun dañuy sa njabot invité ñu nañ ñu pour ñu dem mané ko man dama lay ñaan nga ñaan la ci dess mom benen affaire la waye nga ñaan comme yaakar nañu bay wut jam nga ñaan ñu wax xana ci barké mag ñi ñaan fa ñu tok ci bir salle bay wax ak di lakki douskoura ku ne di proposer fa lañ ñu fekk ni def nañu cesser le feu de ñu ngi commencer négocier pour def une paix une fois pour toutes wax le kilifa rek am solo mu melni nak biñu sété ñom façon bobu surtout les américains ñu ni zone bo gis dafa am ko xamni bo bëggé def influence té zone ba mom ngay waxal dañu yew duñu nit té kam boba bo setlo presque arabie ñenti zone mo ci am solo zone golfe bi bo fa bëggé def lu soti fokk nga wax ak arabie saoudite deuxième zone bi moy presque li ñu tuddé le croissant fertile moy côté euphrate bi té moy baghdad ak syrie
côté bobu ba jëm Beyrouth ak yépp ñu ni fofu ku fa bëgg wax lu sorti fokk nga wax ak Siri. Ñettel bi moy le Maghreb arab ñu ni fofu it ku fa bëgg wax ak kenn fokk nga dem Maroc wax ak Waraba parce que ñoo yaru fofu bi ci dess moy côté Nil bi té moy Égypte ak Soudan fofu it ku fa bëgg wax fokk nga wax ak Égypte parce que ñoy buntu bi ñu ni nak comme ñe yoy ñoy buntu nañ leen jégué wax ak ñom mais nañ créer ben stratégie pour commencer leen affaiblir ndax fek dindi wuñu influence yoy liñu bëgg duñ ko am ci ñom ñu ni mais nañu commencer ci ki gëna bank té moy Égypte ñu daal di rek yone une délégation ñu ñew ci égyptien yek leen lu melni xamé ñu na lu xew ñu ni waaw lu ngeen di doye sen guerre ak Israël yene ngeen ni sen bakana ngeen sen bakata ngeen ni bacc amatu leen dara sen économie dara baxatu ndax lu ngeen amone jënd ngeen ko ar bay gi leen guerre bi ngeen organiser sen bop organiser sen économie ñu jappalé len gis nga ñu ne way ci nen wa mais conflit bi ñu way du problème da nañ ñu négocier ak Israël def ay sunu affaire ñunu nen ken du ko yegogum parce que affaire bi comme dafa complexe man nañ ko teural ñunu nen ba yegg fo xamne ken dootu ko mëna yak ñi ci sok ci duggu ñu commencé di négocier israélien yi commencé di ngeen massa suivi di film bi Shimon Peres ci bopam di ko wax bi ñuy def négociation bi waaji journaliste bi di ko laaj wa fu ngeen doon def négociation mën ko pari wala lool ñu ko defewuñ ko pays arab mais ci pari lañ ko defé ci tout sun négociation avec les palestiniens donc ñew nak sonal égyptien yi wax leen lu mel non fekk na boba intérêt yi nga xamne rek mom la Égypte am ci bor ci budget bi mu fétélé walu armem dem na ci 900 millions de dollars ta bokku na ci constitution bu États-Unis bo len amélé bor même intérêt yi bokko fayul sañ nañu jël ay ki pour bloquer ces affaires aussi bloquer bép coopération wala bép aide buñ la waron jox te rien que bobu ci États-Unis rek au moins danañ fa am 2 milliards de dollars ci bobo jamono c'était en 1988 ñu téé leen wax leen bañu d'accord pour def camp David pour jubog Israël bayyi guerre bi parce que xamone nañ ni bobu buñ ko xasse ba def Égypte presque quasi totalité arabe yi botul dinañ ko bayyi te kon influence bi mu amone presque dotul démé non donc ñu dem signer camp David la ca top lañ ko préparé won nonu la démé fax sax li ñu tuddé intégriste yi organisé wu def attentat Rey Sadat mi signé won ñu ni bobu mom rek léwu na mais la ca gëna yéme wat moy ñom ñuko don saw niko yaangi rey sabab ci ay arme yaangi bëgg dé sé économie ngi yaxu nak la affaire bi paré rek ñu xey indi leen yeneen programme jaarale ko ci CIA wax leen ñeneen ñuy paré dal ci seen kaw nax leen ba juroomi at ya ci top yépp luñu fa am arme lañ ko jënda ci États-Unis arme yo xamni c'est 10 fois plus cher que arme yi ñu jënd won ci Union Soviétique donc ñu nekk ci problème bo ñoom it xamatu ñu ndax penku lañu jëm wala soow lañu jëm bu dee Syrie ñetti problème lañu fexé ba mo am ko bu jëkki bi mooy dañ ko nax bi Irak di xeex ak Iran ñu nax ko ba mu dem féete ci côté Iran te comme féete na ci côté Iran te moom lu ëpp ci ay edem pays du Golfe ñoo ko ko daan jox te comme pays du Golfe yëpp boobu ñu ngi ci côté Iran
naka la fété fofu rek ñomit liñ ko daan jox yeb ñu bloqué ko bobu du problème bu jëk bi ñaaré lu problème bi ñu naxat ko fexé ba mu xey xey rek jël ay troubam du ko bir sud du liban du ko ba xamni mom ci bopam mënu ko firi ay dépenses ci dul jeex diko fa fek ta xamul pour lan la parce que guerre amul dara amul budé libanais ñom ñu ngi don joté ak israélien mais ñom seen yon néwu ci won mais yoy yep genre stratégie la yo xamné américain yi ñoo leen ko soufflé mais fekk na du seen ngariñ donc ñu dem fa ba mujj gi seen baxata ñu bacc lañuy dépenser fofu ëpp na politiquement mo lu baxul ci ñom économiquement affaiblir nañ mais psychologiquement aussi gagne na len parce que jamono bu dañ ñu ngi yek def na légui Israël sax jaar ni wala ñu def li bu ko defé mujj gi xamatu ñu ndax kaw lañ né wala su ñoñu sen problème fété bor bu dé ci niveau Irak ken waxalé wuko dama mo nekkon ci guerre ba dem na ba réserve yi mo amone yépp ci walu xaliss au moins il y avait 46 milliards de dollars yumu defé won ci réserve mujju na utiliser yépp ci bir guerre bi ba bi guerre bi jéxé presque yoratul dara bolek reconstruction bi ko war bolé ci ak ñimu jëlen comme ay réservistes ñu ñëw xex la ko ta du len bayyi ñi chômer fokk mu créer emploi pour ñu japp ci dar problème yoy yep nak mo taxone mujj gi mom mu demander concours Koweït pour ñu dimbalé ko ndax mu xawa lekkali ko touti américain yi wax Koweït niko lankal Saoudie comme mo done jappalé Irak aussi ci xexam ak Iran ñu xexé diko ndax niko bu Iran paré ci Irak ci yow la ci tek mu nek momit ci jaxlé gog lu mo am jënd arme tek dem ci ba faf yef yi bëgg upp ba réserve bi mu amone ci banque américaine dencion ko fa pour une valeur de presque 60 quelques milliards de dollars mujj na dem jëli wat yep liquidité dem ci ba faf mu am déficit budgétaire bo xamni ci trésor bu Londres le mujjé dem pour que ñu mën ko abal au moins 36 milliards de dollars yo xamni pour que mu mëna couvrir déficit bi mo am donc kon xam nañ légui fexé nañu ba légui ñi fi nekkon tête yi wara mëna def influence fexé nañu ba créer len problème bi len créer yeneen rew yu ndaw yi ci dess yépit kenn ku ne ñu fexé ba amatu lo jam Soudan ñu fexé ba amatu ñu jam nak guerre civile nord bac sud entre musulmans et chrétiens Libye ñu fexé ba momit digënté mak Tchad lu ne daj nako fa sonu ba bëgg dem l'akhira ñu fexé ba entre Algérie ak Maroc affaire Sahara occidental bi ñu indi ko fa problème ya ca am yépp am fa ba ñu xey def négociation ba légui ñu ngi wax ya affaire référendum ku ci nek réel nañ la ci sa rukk lo xamni mujj nga xamulo nak kaw nga ne wala suuf nga nek ci programme bi la bok c'est sûr ci programme yi la bok yoy yeb mu ngi ñew yoy yeb seen programme la bok parce que commencé wuñ ko ci Casamance ñango commencé won ci Sénégal ak Mauritanie fofu lañ ko commencé won yoy yeb ci programme bi la bok parce que Sénégal ci réew mi leen gëna yittel la bok parce que xam nañ ni bis bu libéré wu ci ben côté bi rek Afrique yeb di ci top lol yep ñu ngi ci wa sen liste yi sax ñun mustarshi dina yi ñanga ca kaw liste yi ñu mujjé def ci terrorisme bu mujj bi bu Afghanistan bi la wax liste yep ngeek man bi taxna Kashmir la fa xew ma nga fa entre Inde et Pakistan d'une part mais aussi entre musulmans et hindous de l'autre part
manga fa nga dem Bosnie te Europe de l'Est la fa xew digenté Serbie ak Croatie lañu faray ci musulman ken xamul nak ñu toll ta waxambaane yi wara mëna tekké le crack lañu ray magal yi ñu bayila na xalé yu tuti ken xamul lañ faray nu mu toll ñu joggé ci affaireu djéjéni pour bañ nak ken intervenir ñu né affaireu intérieur la digënté ñu soviétique ak ay kiyam bayi rek ñu di len massacrer pour ñomi dampé len ko ci sen Afghanistan gu jëk ñu joggé fa affaireu Kosovo bi ngeen gis la fa xew ak lañu fa ray tay musulman ñu joggé fa ngeen gis ñu créé wat problème Macédoine ak Albanie ma nga né presque rek légul ba légui nga joggé fa nga xol problème yi ñu créé entre chypriote turc ak chypriote grec la té seen biir ma nga ja parce que ñañ ko créé yépp la ci côté yoyay musulman lañu donc yoyu yépp boko xolé da ngay xamné c'est un plan bu ñu wajjal bo xamné xeyna yalla mo def sutura ni yef yi gawé ci niveau communisme ba mu xey rek écroulé wu non budé l'islam nak man na am du démé non waye fokk tuliti ba yexel ci sen bop bu ko défé nak il fallait que kon biñu démé ba yegg fofu George Bush créé situation yoy yep ci niveau Irak ak Iran ak yé des yep biñ koy indi lay statistique bi nak ta fekk na limi wax wax nako bo nopi ta fasiyeneewul mu dand ci lay créer problème nak invasion Irak ci Koweït yep noko teural lettre yiñ ci échanger yep ñun mu ngeen ñun archive yi ñu ko yoré pour wan ko ne ko nak jaaduul rew mu melni presque madu ñoy million de personnes han ngeen nek ak ñom frontière ñu yoré li ñu yoré ci xaaliss bu tollu ni yow nga joggé ci guerre sonu ba bëgga dé ñu di la sétan jaaduul taya leen man fekk yoy yépp ndëgg sërëx la ndëgg sërëx la ah Saddamit mëm ndeysaan xamul sax lu xew ci sam lay ndeysaan dang koy yërem sax lay ndeysaan kéro ba mu toggé ak ñun ndeysaan nga gis rangoñ bi melni lu genn fi mu né ayu hal ikhwa ngi sol tenu de guerre bi ndeysaan idha saluha al arab saluha al islam wa idha fasada al arab asaba al islam ma la yurda illa ndeysaan lay ndeysaan rangoñ bi genn ni ndeysaan mone li ma len di yegal de l'islam julli yek wor yi defaru ko waye nañu fexé ba arab yi bax bo arab yi baxé rek l'islam bax ndax lu yak l'islam ñoma waye buñu yakko nak l'islam duguna wa ay fekk na limi wax mom ci la bok wa ci la bok yoyep ay plan yuñ ko teural la gis ngeen ci guerre du golfe bi ni mu démé ak ya ci xew da z yalla sunu borom nak dafa mandu luñu len defon ak choono bak embargo bak yep le 11 septembre le lendemain am nañ ca perte bu doublé le xew fofu yep wa parce que dama dégg ci Mansour Sar bi muni Serigne Muniru da na wax ni xagn nit ñi jam yalla jox lako manul nek xagn nit ñi jam bo nopi yalla jox lako manul nek waye neena may nit ñi jam it yalla xagn lako manul nek waaw lolay tax nga gis ni mujju nañu li ci gëna yéme ba yéme ci modi arab yi ñu bolé dafa bokul ndax ko yoré mission bu tollu nonu té ñom ñiko yor pour ñu and nek problème parce que biñu démé ba xalaat ni ak problème yi ñu jaar yépp ak fi ñu jaar
ci conflit yu jëk yi il fallait ñu créer lo xamné dana mëna bolé arab yépp ñu di ci xalaat di stresser sen bir lo xamné da fay concerner al alam al arabi wal islami mais biñu ko waxé nek américain yi dégg nañu baat bi ni nañu jogaat fexé ci ñom ba buñuy créer dara yit nañ leen gëm lo ni ben monde islamique na wu fi kat monde islamique fi ne lu ngeen ci gis muju nañ ben organisation biñu bëggoon def muju na nek kat majlisu ta'awun al khaliji conseil pour la coopération du golfe fete wa afiru wa golfe bi majlisu ta'awun al arabi te moy conseil pour la coopération arabe fete wa sirek ñi melni ñom majlisu al wahda al magharibiyya union pour le maghreb arabe mom itam di bossu bopam ke billahi amatul sax digenté maroc tunisie libye mauritanie hein algérie bobu di bossu bopam hmm ñu soggé nak jami'atu dawla arabiyya té moy la ligue arabe ligue bo xamni fu ñu amé rencontre dañuy xulo ba kërëm ñu fay joggé benn position politique commune bu ñuy jël presque duñ ko am eh tu waxu habib bourguiba ba mang koy wax kérok sorano ils se sont mis d'accord de ne pas être d'accord kok nak ba kañ wa taxit kenn du ko mëna régler bon bi ci décité moy yenen yiñ fi organisé wu té yépp ñom pour ni dañ ko bëggona suqalé l'islam bi munazamatul mu'tamar al-islami té moy OCI organisation de la conférence islamique rabidatul alam al-islami lik mondial islamique an-nadwa al-alamiyya lishabab al-islami moy an-nadwa bi ngeen di dégg pour la jeunesse islamique yoyu yépp ak al-munazamatul islamiyya lit-tarbiyati wath-thaqafati wal-ulum moy ISESCO bi ngeen di dégg moy défanté ak UNESCO al banque islamique li tanmiya banque islamique de développement mais yi yep sen gor gui mom xam nga mom lu ne bat yi duko yobale yoy yeb te ndal ben nga ñu ci waxtaan munima mustafa munima du sore de munima yi yep du sore maniko lutax munima parce que ben bu ci ne ay yalwan kat rek lañ tay bay yalwan kat nak boko baye ci barab lamu wara def duko def ndax ku ñew ba mu meuna jël ci yow rek lay sét mune waye cadre ye ñu soxla de nga dem mune waye cadre ye ñu am te ñu jang lu ne man lu ne onu lañ leen di yobbu wala fenen waye duñ leen yobbu ci yi ñu daglé l'islam te lolu moy li xew mu melni nak bañ ci joggé faf le gëna graw defati nañ ko moy legui fepp fu pays arab nak ak pays islamique américain am nañ fa base militaire parce que dañu ni il faut que ñu créer ben force d'intervention rapide de comme américain yi seen matériel yi dafa lour buñu bëggé dara xew ñu wara intervenir di joggé États-Unis kon bala ñoo ñew dana fekk lu bari nañ ko bëggé won duñ ko mëna motax ruqbu ni ci pays arab yi parce que l'islam ay seen problème wut nañu fa base bo xamni depuis amna ci yo xamni presque depuis 30 ans ñu nga fa yenn yi ñok forces armées françaises yi ño fa nekkando fu melni Djibouti amna ci yo xamni ñok forces britanniques yi ño fa nekkando yenn yi ñom rek ño fa ne yenn yi tam forces armées yu pays ya fa ne sen base mom lañuy utiliser fo ca dem demal Maroc demal ba ci Liberia gi xébuñu ko parce que bu ci né amna fay musulman yu nga xamné ñoo am fayda lañu nga dem Égypte dem Djibouti dem Turquie dem Kenya dem Somalie dem Oman dem Arabie Saoudite dem Koweït dem Bahrain bu ci né ba ci gëna tuuti am nañ fa benn base amna fa yo xamné am nañ fa ñaari base amna yo xamné am nañ fa ñetti base mais li gëna yéme moy bi ci gën ñak fayda c'est 22 000 millions de dollars de dépenses
ta arab yi ñoko gaddu minimum la la wax waaw ñu laaj nak Colin Powell ki ben contenant ni bu mu wonon defal le Sénat américain kérok c'était mars 90 presque bobu la ñuy soga jëm ci affaire la guerre du golfe ana bobu ñu ko doon wax ci affaire dépenses bi ñi di wara def ñom ci sen base yoyu la ak li ñuy daj ci armée américaine bi dafa baré di demander nak nan lañuy fexé ba wañi dépenses gëraw la wax wax bobu pour diko wax nan ko base yi xana du ngeen ko wañi mune dama len di laaj ku ñu denkub dekk jox le police tek ko ci sa loxo ta do utiliser police ba bo amé insécurité ya togn sa bop am gën ni ki c'est clair xawma ndax de ngeen wax bi wala den ku ñu joxub dekk jox le police te do utiliser police ba bo amé insécurité ya togn sa bop koku c'est clair ce qui veut dire que base yi ñu de ci pays arabe yi islamique yépp pour ñom sen sécurité motax donc sécurité bi nek façon buñ ko bëggé dégg rek lañ koy déggé ku takulit bu len nexé sa gemmiñ ni koku ken manu ci dar motax amna benn bis benn journaliste diko laacc Madeleine Albright niko may ñun liñu jaxal may yeen ak sen ciow yu bari di wala ne da ngeen bëgg dindi dictature motax fu ne ngeen imposer fa démocratie nangam nangam ta am na ay réew yu nga xamni ñafa nek ay dictateur lañu te yeen yeen leen fa bay yeen leen dolel lo nu mu meuna nek mu leen wa mais ñun kat buñu wax dictature pour ñeneen tax waye bu dé suñu nit nak valable na pour wax la ñom seen façon bi ñuy xalaté ku ne xam na ni Afghanistan mais ñoo soviétique ñoo fa duggoon pour ni dañuy xex intégrisme ma taxoon bañ fa duggé américain yi jog en collaboration ak saoudien yi ak pakistanais yi ñu armé mujahidin yi ci la ñom ben laden ñi bok ñu armé len mu dox len xaliss topoto len wa CIA di rek les sen yep ñu jël ben la den defal ko formation le tout ñu dem ñok soviétique yi ñok ñom pendant 8 ans ba soviétique yi xey presque le américain yi dajon ci Vietnam presque ñu daj ko ci Afghanistan xamni nak buñu continuer aduna tukki ñu boob seen bagage pour guenne dekk mais dafa bokku ci philosophie américain yi moy ku ñu defal nak lu mel nonu yu tam nga renvoyer len ascenseur bi da moy nga nek pour ñom ku ñu bëggëté lejeul rek xana xamul terrorisme yi ngeen di gis yépp ñu naan mouvement sangam nangam yépp américain ya koy def mouvement yu ci bari ñoo leen créer sen bop pour embêter quelques paysans ñun ñi bu ñu nang won tay ñu financer ñu lolu moy sen façon amna ay mouvement yu ñuy yabal di len wax ñuy bindante ak ñun di ñu laaj ay renseignement mësuñ ñu ma bind ba ma tontu len te pourtant Arabie Saoudite lañu ne parce que lo len jox ci information ci ce mouvement ci ce ya lay fanani bis bu ñu bind ma mouvement bi nu mu toll ñaata dekk ngeen installé wu ñaata nit ngeen am yenn commission ngeen am lan moy lu ne at mu jot ñu yonne ma ci ñaar ba ñetti lettre bima ci mujjé jot parce que ci 4 mois lay tollu parce que bobu dama am ño xamni dañu xam yoyu ni ma watul mouvement bi ba tuddal ma ci lu mat ñenti mouvement ñu won bu ci ne pour CIA lañu donc lolu motax biñu démé ba guerre ba jeex pour ngeen xam lan motax Afghanistan démé ni ñu xey di dal ci kawam te ken yëngotul ken yëngoul
lolou motax parce que ben laden bi mu joggé ci sen guerre ak ci union soviétique bi dafa delu arabie saoudite mais bi mu delu arabie saoudite ak rythme ba mu min fek jihad ba ak fi li mu fi fek genre bourgeoisie ak aristocratie ak genre noce mom xamatuko jihad ko intéressé légi nak mom itam mu xamni fofu du fa meuna doxal li mu bëgg mu sét ci pays islamique bo xamni condition yi dañ réunir pour mu man fa créer quelque chose pour l'islam bu pur bi té la xol soudan intéressé ko mu défani war na fa man def dara mu descendre soudan mo waralone rencontre yoy ngeen dañ gis parce que mouvement yi gëna révolutionnaire ci monde islamique bi ñu di leen inviter fofu pour ñu di fa dajé wa fiset wa hizb rifa bi nek turquie hizb nahda bi nek tunisie yépp ñi mel non ñi am fayda yépp day mouvement islamique yu am solo fofu lañ daan dajé te mom mo daan financer affaire bi en collaboration ak ñom tourabi ñu xey xey américain yi def pression ci gouvernement bu soudan ak saoudien yi pour que nañu guen ben laden fofu luko may dañ am sanction yu ñu def ci walam lolo tax mom tam ñu xey ne ko mu jël bagage am mu dem mu jël ay bagage am jaari inde ba mu joggé inde mu ñow pakistan bi mu ñowé pakistan Peshawar fofu la installé wu def fa bureau waaw tudé ko maktabul ansar pour que képp kuy liggé ci walu l'islam ta am jaxlé jaxlé wala am problème nga jaar fofu ci bureau ba ñu sét nuñ la sukkalé mais ñu togati américain yi wolotu ñu lolu ñu defat pression ci gouvernement bu pakistanais pour ñu génné ko fofu ci la sogo xol nak ni Afghanistan lay meuna delouat parce que fofu le mine mais problème bi gëna posé wu nak ba tax pays arabes yi rallié wu ci américain moy bi mu démé fofu comme réew yu bari am nañu fa joggé won ñom and ak ñom jihad bi mujahidin yoy mom lañu tuddé les afghans arabes ñoñu kenn ku ci na dëkk ci am ay groupuscule yu mu ci formé kenn ku ne mu yabalat la sa réew ba nga dëkkon pour que dem nak djem imposer fofu benen rythme ñom ñep ku ne di jot nga ci lu dara jarul ma nga gis kéro Gaddafi biñ koy interviewer tout dernièrement waji daf ko muju sax wax lo xamni man dama ni Gaddafi kañ la wéxi ba yegg fi Gaddafi ci bureau bopam journaliste diko gëdd ndax poser ko question deux fois muy def tour du pot nangul tontu mu ni ko xana ki du Gaddafi mama xamone yow en tant que révolutionnaire li nga def fi ak fi nga jaar ak américain tay ñu wax ci affaire américain yi nga ni pat amna fu ñu jaar ak yow wa nak la ko ciuk rek nak bobu mo na tukku nak muñ nak mo commencé nak ni di tepp ci fauteuil bi soga bëgg dal nak indi nak problème bobu ñu ne parce qu'Afghanistan mënu ñu leen dimbali parce que ñun ñi ñepp kenn ku ci nek am nga lo woyé ci sa biir réew lo xamni ñom wakat ben la den ni ñoo la ko indi bañu joggé ci sen guerre ba bañu delu ci kenn ku ne tass nga sa rew ñu ne ko lolo tan nak biñu amé problème it kenn du len jappalé donc affaire baangi nonu mais la ci gëna yémé may bu guerre bi commencé amné ben commandant bu nga xamné russe la ci guerre bu jëk ba la bokkon d'ailleurs biñ koy interviewé sax dañu fexé ba neub kanam gi pour ñu bañ ko xamé biñ ko laj affaireu guerre bi lo ci xam moni américain yi day xamna am nañu lu né man nañu lu né mais afghan yi ma gis budé ci sen façon rek lañu bëgg xex ak ñom bo watul la xewon vietnam dana déllu ci wat ñu ko amé légui qu'est-ce qu'il faut faire moni il faut utiliser les musulmans contre les musulmans comme ça nañu jël ay julit ni ñom ñu xex seen momi moromi julit lool rek moy mëna régler problème bi légui mu jeex mais boudé ñoko bëgg défal seen bop la xewon vietnam moy déllu ci té lo xew
ñuma djël tahaluf shimal alliance du nord alliance du nord parce que ñu bari dañu wax ni sa duñu ay afghan deug deug ay rax lañu rek ay tajis ño ci nek ak ay ouzbekis ak yu mel non ay rax lañu mais tan problème au afghanistan problème la bo xamni jéxagul nak jéxagul xeyna mën nañu perdre bataille bi mais duñu perdre guerre bi. J'ai beaucoup d'archives concernant Ben Laden. J'ai beaucoup d'archives. J'ai beaucoup de photos. Même les camps d'entraînement avec le tout, yep mangé des photos. Peut-être que vous avez des photos. Je vais faire une exposition comme de Tiam Nouchawa. Je vais faire quelque chose qui m'a dit. Je vais faire quelque chose pour les Américains et les gens qui ont été en train de faire. Pourquoi vous faites ça? Kuy sombi dal bay bo nga sombi lo meuna nan ta alquran nak waxon nako ci jamono yonenti bi waya aye bobu du fi jog waddu law ta'afuluna an aslihatikum wa amti'atikum fayamiluna alaykum maylatan wahida yalla waxon na yonenti bi niko am nu ma gis fa ñu tok dara du sen yitte ludul ngeen xey rek bayyi sen bop dayadel yu bare xeb yu bare wër sen ngannaay bis buñu len di bet du ngeen xam nu muy deme motax nak batt luñu tudd as-salamul musallah kan amna mbokk mako wax fi barki dem ci koori jamm joop baaxul. D'accord. Lu ëpp baaxul. Waye lama déggone amna soxna bu dëkk ci Tiwaawon wax ko. Ni ñaar daganul. Ah, masla ba dëgg sa masala ak masla ba ñu masala la. Ben baaxu ci. Waaw. Wa défé nak amna ko xamni man na am bëgg bëggu jamm, man na am xalaatu jamm. Waye bo amé ño xamni la ca ñom du dañ. Da amna ño xamni lañu garder l'islam abadan du deñ kon nak liñuy mëna def moy li Omar ibn al-Khattab waxon da asaka min haythu yaraha an-nas modul xex itam neena jël sa wér wér ko fo xamni ku bëgg jëm ci yow da na ko romb na lañu wax ni ñaari sacci bañu andé ba duggu ci bir kër jaamur pour bëgg sacc té ñew ci buntu bañu romb fa ben cour bu wéré duggu ci bi nak ba sacc ba nopi genn na gisatuñu cour ga kenn ku ne nak di lañ mar wa cour gi won fi anam anna mo melni kon lolou genre aperçu la pour ngeen xam yu bari li don ram tu jëm ci ñak bi fan lañ ko rabbe ak ya ca am ak yena aspect legi xeyne bi di ñew nak ci lañuy ñewé nak ci croisée des civilisations wax li xew ak it lan lañu fokk ni lolou la jullit yi wara def ak sen stratégie ci nan lañ ko wara teurele. Est-ce que stratégie lay doon bo xamna ay gouvernement koy def wala ay mouvement ñokoy def wala ay parti ñokoy def wala dañuy bolé un peu de tout yoy dañ ci ñew sogay nak 4e cour bi nak tam moy dialogue entre les religions ak dialogue entre les civilisations ñu ngi leen di balu ci guddel gi di leen massaw choono yi di ñaan yalla yanna yalla defal leen jamm yalla yalla doli sutura yalla yalla may len afia yalla yalla may len wer yalla yalla fajj aju bir ak aju biti e li ci nek rek nak modi e mom jamono man na mel nu ne way yakar yalla du fi jog
bichi de sitam. Il faut faire très attention. Comme ni malen ko waxe ci njal ben cour bi ñi bëggona gañ l'islam ta diko jaaré ci alcorane ñu nit ñu bayyi xel suñu bop ci yu mel non da dafa melni am na ku poser question bik di laaj ni lutax buñu joxé dog fatiha ak salatu ala nabi diko def hadiya yonent bi te duñ ko jox yalla directement laaj nañ ko wala laaju ñu mu melni nak wax bi c'est très simple parce que salatu ala nabi yonenti be ko ñaanal yalla ko ñaanal bopam julit yi pour ñu joxal ko ko yonenti bi inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi bu ñaarel bi moy nit déposer nak khalisam ci banque batay ñu bil ko compte te gisewul ak directeur ba lolam comme man nga gis ak ñanga gisel bo bi sa compte di def say opération te do gis ak directeur ba buñ ko mané ci walu aduna xana wara mëna may nak yonenti bi momit mo am lo xamne man nañu fa fété te duñu dem ci yalla directement hein nga defé rek daf ci am yo xamni ñen net ñokoy buruxal du bëgg rek yi ñu tam ñu commencé ko di dindi or que yalla nak ku ko fi bayil yonent bi it mu bayila waaw mo ngok deew ko dara parce que yonent bi mom mo meuna fexé ba salat bi ñu fructifier ko na ci contam lay dem te ku ko dugal ci compte bi am ci CRS tourne kay kon kay baye bo ñu diko ko jox mom rek en attendant ba yalla nak téré ko ba xam hmm ba defé rek yu mel nonu xeyna laaj mom ayul mais amna ci question yo xamni rek di ci baye xel ba defé rek ñu ngi gëreum ñepp ñu ngay sante ñepp ñu ngay gëreum niñ ko waxé won suñu magi daara yi ñu ñuko tuddé ci njal ben nga rek ak suñu bayu daayira yi ak suñu yaayu daayira yi tabarakallah gëreum soxna yu jigeen yi sangi fa tabarakallah ni ko dan waxe ci ñom rek serigne habib serigne mamoud serigne abdurrahman ak sen mag yu bax yi ñu nekkal ak sen rakki ak jarbaaji fa tabarakallah ñom ñep kenn ko ci ne ni ko dan waxe rek li ma ala lu jaamur la ñun sax ñak libre motax walay ñu fi ñew ba legi yalla xamnako bi la yawma jobbi barka khalifa waye liberuma nak daf di yeuf jamour di tarbiye jamour buma nexé dina def buma na xéré dina def lolo rek la yalla xamna na matuma jobbi beggon na rek sax jeki jeki rek xawa ay rek ku liberul liberulo wa ko defé rek ñun jëf ñu japp ñu liggéey fa tabarakallah mom man nañu wax ni li gënon metti yeb yalla ak ñuy defal sutur presque xeyna mom yalla ken mënu ko nat bay ko am kilife yi te yaakar ko man nga am yaakar bu rafet te momit li muy wax ak ñun fa tabarakallah way ñu ko deg li ñu mag ñu jox mu ngi fi bis bu ne wax ñu ko wa li ñu mag ñu jox mu ngi fi te ken momu ko yene ko mom nak man nañ len ci fété yi nit ngeen fété ñu fi ngeen wara fété rek wa wéne lolu nak yaakar na ñun ñep ñoko bok nañu taxaw rek ko ko défé rek kenn ku ne lo mëna def mu gëna am solo ñu def ko ñu jappalenté ñu bayenté xel ko ko défé rek parce que itam nak wa dëgg yalla ñun war nañu sant yalla wa am nga ni réew mi ni mu démé ak fi aduna bi tollu mëna amal lu melni yalla def ci sutura bu dey ni koku ñaanu kilifa rek ko man fa nak nañ ci japp ñu ci japp ma wax len ko wa barki demb rek la ablay wadi bi yonne wa ni nañ ma waxal wa daayira bi ñu jangal ma kamil wa wa na deug
munima yaangi fatiliku biñu nekké ci prison ba amna gentuguma genton bañu wax ma ñu wara jangal qur'an munima bima démé arabie saoudite ci sama umra bi bamako waxé fofu ñom dañ ma ni man nañ ma bolé ay nit pour ñu jang ko fofu dana jariñ mun yaay jang na ko fa waye baxul mune baxul way yeen nak amna yaakar ni bu ngeen ko ñaané jang ko man nay ndil rew mi xewal ak jam ha mune kon nak na ngeen ko ñaan mané ko waxana ñu laaj suñu ndigalu kilifa ha bu joxe ndigalu ñu ñaan ko ñu ñaan ko ha wa tabarakallah mune ma mangi waron gisee ak mom sax fan yi mané wa batay baxna wa ngeen gisee ngeen wax ba nopi mom dal loy xew fofu lay joggé wa kat rek tabarakallah yaakar rek mo am solo ba defé nak rew mi mom yiwu lañ ci ñaan barké lañ ci ñaan sutura lañ ci ñaan ñaan bi nak na rien à voir ak régime politique wa lolu mom ku ñewit ñew nga kuy demit dem nga keneen kuy ñewit ñewat nga rek wa waye du téré lu bax ak lu yew li ñuy yéné mom ñi fi nek ko mom nga défé ñuy ñaanal lén té yew rek inshallah ah ngén bal ñu togay bu yagg bi amna suba dama lén bëggona sax ñaan ngant ba ajuma delsi waye kon xana bu suba bok ñu jël ci sar wal qur'an yi ñu jema jang suratul bayyina da fay collé ak sujet biñ don traité dañ ko bolé ak quelques yu yonenti bi wax pour mu man ñu appuyer touti ci taxaway biñu wara am ala kon ñu def ko bobu bok ayen bal ñu bok tabarkal xana amna lo doon wax de ci mbokk mi nax mu ngi fi wala ah dañu wax dafa am mbokk mu bëggoon dugg ci l'islam bi bu paré ñu jox defal ko ko rek après ñu ñaan ñu dem ndax min wi jotna ay yalla baax ni inshallah ah dañu wax ni ali mom nu mu tuddu ni a dañu wax ni wa radio national ñu ngi fi on nak ñu ngi leen di nuyu sen teway tabarakallah benen not bi moy ki bëggona dugg ci l'islam bi inshallah new chaise ok bismillah amul benen pour tala ok bismillah يا ربنا ربنا بحضر لنا بجاه خير العالمين mbokki senegal ak diaspora bi assalamu alaykum nasrullah ndimbalu yalla ñewna serigne ahmed bachir ndiaye ci borom xam xam bu ñepp ragne mo leen indil garab bu yeme di nasrullah waw nasrullah di fajj walum sperme manam goor gu am jafé jafé am dom ndax sperme da neew wala amul wala ndian yi tax nga mëna am dom budé sa sperme da neew nasrullah da koy yok ba mu bari budé sa sperme da woyof mu doliko ba mu for bu amul wala ndian yi tax nga mëna am dom mu def ci
wolax ndian yi tax nga am dom kep ku am jafé jafé am dom té walum sperme waral ko gawal siti serigne ahmed bachir ndjay ginnaw bo défé test ba jot say résultat adresse ba di parcel la seni unité 21 en face terrain basket bi téléphone 78 469 24 30 78 469 24 30 kep ku am jafé jafé am dom ndax walum sperme sa jaxlé jirna djup loi bi moy parcel assini unité 21 ci serigne ahmed bachir ndjay ya baru ya nabib ya duhal ya malam wala ya sala ya baru ya latib ya Are you suffering from seminal diseases, infertile, sperm quality is not 100%, have a low rate of spermatozoa in the semen, or have a dysfunction for the arrival of the sperm? Well, Sheikh Ahmed Bachir Ndjay is the solution. Sheikh Ahmed Bachir Ndjay is an expert specialized in the seminal diseases, well-known, national and international with his drugs, Nasrullah. Yes, Nasrullah, which heals completely after medical examinations, all your suffering by the grace of God. And the address is Unit 21 Parcel Assani in front of the basketball court. You can also contact him and the phone number is 784-692-430. Satisfactory results will be obtained.